ci li ñu yéene Sénégal yéen ñëpp xam ngeen ni mairie amul doole mairie amul moyen mairie Ziguinchor bi ñu koy jël budget 2,5 milliards lañu fi fekk tey bi ñu defee conseil budget bi yegg na 6 milliards. mercredi bu soobee yàlla mercredi bii dinañu présenter Ziguinchor waay les grands projets yoo xam ne moom la ñuy démarrer à partir de maintenant. éclairage public bi ci la bokk fexe ba ndox bu baax ñëpp mun cee jot ci la bokk. infrastructure yi nga xam ne ci ay yoon yi ñu war a defar